xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ismaïla Diallo di vice-président biir assemblée nationale ginnaaw ba kii di Ousmane Simer Diouf di ancien président de l'union des magistrats ci réewu Sénégal yëkkatee kàddu daal di wax que ne député yi nga xam ne ñoom ñooy député majorité yu nekk biir assemblée nationale te namoon na daal di fiy tëgg aku projet de loi ngir daal di fexe déglu ay magistrats ci ay commission d'enquête parlementaire ne député yooyee liñ daan amal populisme la waaye tamit ginnaaw bañ ko buggee woon a amal dañoo bëggoon a salfaañee liñ dippee principe di séparation des pouvoirs ginnaaw nag ba kookee di Ousmane Simer Diouf yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Ismaïla Diallo daal dina ko ciy tontu kii di Ismaïla Diallo ne dèjà boo demee ci kaawu Lat Diop bi nga xam ne dañoo daal di njort que ne ay milliards yoo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk la daal di détourné te kookee justice réewu Sénégal di ko waaj a may liberté provisoire ba noppi daal di koy takal ako bracelet électronique te ne boo demee ci beneen boor bi koo xam ne ginnaaw rek la daal di sàcc def na lu tolloog ñaari at ci kaso bi te kenn jugé gu ko ne li ni mel la Sénégalais yi di nemmee ko du gis te li ni mel moom moo sabab ñuy critiquer justice réewu Sénégal nee nag kookee di Ousmane Simer Diouf mënta gis li ni mel loolee moom moo sabab buñ critiquer wala ñuy waaj a oolu ay magistrat muy wax que ne populisme la ñuy daal di amal jëmale ko ci justice réewu Sénégal waaye tamit kii di Ismaïla Diallo daal di woyal ne si lu jëm ci séparation des pouvoirs ñoom député yi ci pouvoir législatif lañ daal di bokk waaye ne buñ nammee daal di akub député boo xam ne dafa bokkoon ci ancien régime bi ne ministre de la justice bii di Ousmane Diagne moom moo leen di bind akub lettre daal di koy jaaral ci procureur de la république bu ko defee ñuy soog a en tant que ñoom député di am sañ-sañu daal di oolu akub ancien ministre bu bokkoon ci régime président Macky Sall ci haute cour de justice ci réewu Sénégal te ne pratique boobee posé wul benn problème ci di Ousmane Simer Diouf waaye nag ne par contre ñoom député yi nga xam ne ñoom ñooy amal révision constitutionnelle xoolaat saytuwaat ay yoon niñ ko tëggee ci réewu Sénégal ba noppi daal di voter ay projet de loi war nañoo am sañ-sañu daal di oolu ñi nga xam ne ñoom ñooy exécuter projet de loi yooyee ñuy daal di voter te ne li ni mel moom moo sabab ñu namoon a daal di oolu ay magistrats yi nga xam ne ñoom ñooy exécuter loi yoo xam ne député yi seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di voter ngir ñooñee tamit ñuy rendre compte député yi nga xam ne ñoom ñoo leen voteel projet de loi yooyee bu ko defee application bi daal di jaar yoon waaye ne nag ginnaaw bañ jëlee ñoom initiative boobee kii di Ousmane Simer Diouf dafa lànk ba tëdd ci suuf ne ñi nga xam ne ay député lañ te ñu bokk ci pouvoir législatif amuñ droit daal di oolu ñoo xam ne ay magistrat lañ te ñu daal di bokk ci pouvoir judiciaire waaye ne kookee di Ousmane Simer Diouf bu fekkee ne ku bokk ci pouvoir exécutif te muy ministre de la justice moom moo digal waa pouvoir législatif te muy waa assemblée nationale ngir ñu daal di oolu akub ministre ne kookee li ni mel du ko daal di gêner waaye ne beneen pouvoir bu bëggee laal pouvoir bi nga xam ne si la daal di bokk ne kookee day xëy di yuuxu ay scandale di wax ay principe de séparation de pouvoir te ne lu leer ba am moom mooy que ne daa am lu ñu war a daal di dippee dialogue des pouvoirs ngir bu ko defee sénégalais lambda bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di tabb éli yooyee nga xam ne dañoo daal di bokk ci ñetti pouvoir yépp mun leena daal di rendre service ba sénégalais lambda bi daal di gis boppam ci doxalinu réewu Sénégal yuy bàyyeekoo ci ñetti pouvoir yooyee yépp xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo